boy man nekkuma men nañ bàyyi. non non mënuñu bàyyi Diallo Edmo. naanal. yow li lan la yow. kii mooy warga Maam Jaara. kii li mbir yow. li ma neex a ngi nii te Maam Jaara. tànn sa bu la neex bu nekk ak sa cafka loo ci ñam doyul takkam tikul de am na gold ak silver am na super am na jasmine Maam Jaara moo génn bees tey lii ka neex fuural ba muy weex yow boo ko ñamee di nga doole ba muy moom te Maam Jaara ñu naan te Maam Jaara ñëwal ñu naan cafka bu Dakar joo ñu naan jëlal buuxal kaay naan te Maam Jaara délicieté mani mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët ta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك te billaay nag yow boo gaal dafa coofe de jël nga may xool boo ko nobee nga jël ko. man doo yàbb may sax mukk si àdduna ma ko fa def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ça va soxna si. ça va bien. ça va bien. ça va. ça va Yacine. si loolu tey. bu dagg sama yaram bi loo may woo kii nii. loolu ne. maa ngi dem. ay fu jëm. lii bàyyi ma dem. yow kii dama am lu may waxanteeg moom. waaw toogal yow soxna fu si. jëm. waaw toogal rek toogal rek. te ni wax xarit ma. waaw mais toogal ci nga lii bokk bàyyi ma dem la ma sama bëgg dem la ma saa tey baax na. Yacine. defal nànk defal nànk. kii am na. ñëw non damaa ñëw pour ñu waxtaan. damaa ñëw pour ñu waxtaan. toogal fee bu ma jege. y a pas souci ba tey. waaw ci loolu ne. waaw keroog li nga def ci buntu kër gi keroog bi ma la rombee noo ko mëne. yow xool naa bu xol bi xamoo sa bopp. waaye yow xam nga ni sama diggante ak yow du woon fii nga xam ko bu baax keroog li nga réagiré Italie woo policier yi cooy nga xam ni da nga faa am droit am fa doole moo tax ma réagiré keroog na ma réagiré mais xam nga ni sama diggante ak yow du woon loolu waaw yow xam nga ko parce que yow mënuma am loo xam ni am na lu nu liyee ma ak yow. dimbali ma say wax dafay bëgg a bari yow lan la yow tu te prends pour qui danga ma fàtte woon ba ngay topp sa caga tubaab yi faale woo ma di mandi guddi di ak bëccëg di ma dóor di ma maltraité li jënti woo ma faale woo ma considéré woo ma sonn ma ak sama doom du ma lekk du ma naan. mais yow doom yow mais doom may déglu parce que yow sama doom bi ma liyee ak yow boo ko déglu woon yow chaque jour doo changé chaque jour moom nii nga mel. agressif rek jigéen boo xam ne nga ñëw sama kër laa la wax maytuma la ko aw ma lu may wax ak yow et jël sama kër dégage. yaay lan la. Dara foo nekkoon. fee laa nekkoon. li nga takkalee sa yére yi kay toog fii après naa la sang. waaw papa maa la wooloon waaw pour présenter la sama soxna su baax si nga xam ne bëgg na ma xale bu ma jox cër tamit teg ma sama place te dem bëggoon naa bu may dem ba di ci def lu baax ma woola nga dox ko parce que wóolu ma ci kenn ku dul yow parce que gis naa li nga ma ji ak li ñu seq man ak yow lu baax bi li nga ma mës a defal
macha allah mosoo koo wàcc. bu baax rek ngay wax ci man. xol bee tooy. lii la mel. Njaga tey duma jooy ndax su ma jooyee li ma la bëgg a wax ci lu baax amaana duma ko mën a wax. Njaga kuy jàpp gor wallaahi na la jàpp ndax li nga dëkkee ak man di ma teral di ma toppatoo loo am jox ma loo xam wax ma foo jëm yóbbu ma rawatina nag nga toog tey amoo looy xalaat lu dul jàkkaarloog man papa ma ne la naam kii dama koy bëgg te bëgg naa bu ma tolloo ci war a koo ñaani nga ñaanali ma ko waa Njaga yow loo ma defeel loo ma defeel waaye billaahi dinaa la xamal leen ndegam yaay ji dama gore lu ba dangaa gore rek di nga xam ni kenn du ma jam naa ni billaahi di nga xam ni ku suura mën a dem gannaaw kër nan dem rek baax na man nga yabu ci sama mbooj bi di ma jéem a teral nan dem tonton man bu ngeen waxee sax waruma ci teg baat mais bon franchement nit ku baax nga kontaan nañ si yow torop parce que mënoon nga wax que ni xale la donc waroo am yi ak moom yenn wax yi wala yenn relation yi mais defoo ko donc franchement nit ku baax nga ñu ñoo lay remercier jërëjëf xale bu loxoom fekkee mën a bokk ci mag yow ni ma la gis juróom ak juróomay ànd rek ndax boo meloon neneen war a ñor beneen jikko yàlla du leen boole jërëjëf góorgóorlu rek yow waaw xanaa kay man dolli ci rek yow kuy sa baay Moussa Sène Moussa Sène Moussa Sène mu fan montagne Moussa Sène commerçant kii maa bàyyi mu lu yàgg la te nag boo demee nee ko sama bàyyi doyen nuyu ne la da moom xam na daa am lu ma la ci wax la ndax lu ma la ci bañ a wax ndax say nopp waaye maa ngi moom ñoo bokk mbuum mu gudd waa sa bàyyi nu ne defa noonu nan ko jàppandoo jaar jàppandoo mbët am na bés nag ñuy gasu kàmb di sotti ca kàmb ga yaakaar ni mbët la njëkk a waxañ wa dar nu maag sa bàyyi kenn ku ne ci ngeer nga jaar waraj joo xam ni ndeysaan ay waay sama dooma di ay waay ndeysaan ñaka kontaan naa yàlla bindal la yiw fay la waaw kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf man xam naa nag du ma toog ndax dafa am yitte yu bari yu ma war a dox ñaanal ñu rek baax na moom daf may jox xaritub serso ba marimar est-ce que jógewul ci xeet boobu ca la bokk de bu ko serso kii te naan ko marimar aw mu neex bay bëgg a dee rek jërëjëf aye yàgg naa ndékki man nag kontaan naa dama ni woon sax dama amoon yeneen yitte yu ma war a doxi waaye gannaaw woo nga ma danaa fi jaar waxtaan ak yow waaye ñëw fi fekk neex na باركها المولى وأدامك الجنة عطر أنسامك محلى صيامك محلى قيامك